Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen a jàmm seen like mobile votre chaîne de technologie tey dañuy ñëwaat pour présenter leen benn super astuce bu am importance si seen iPhone. Voilà avant ñu commencer vidéo bi ñu ngi leen demande bu fekkee ne bii mooy première fois bi nga doog a dugg si suñu chaîne like mobile bul fàtte ba si bouton abonné bi daal di amee vidéo partage ko activer cloche de notification loolu dina la yombal vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis te dinañ jàppale si liggéey bu baax. tey vidéo bi lan la à chaque fois dañu daan demandé man dama yor sama iPhone mais dama bëgg télécharger PDF te du ma xam naka lay def ba télécharger ko tey day ñëw pour wan leen naka ngay def ba télécharger bépp PDF boo xam ne yow soxla nga ko ci sa iPhone pour nga mën koo télécharger gratuitement. voilà léegi nag bu fekkee ne yow da nga bëgg a télécharger PDF voilà mën nga ko télécharger lu commencé 7 ba bu fekkee ne 7 nga yor ba 14 pour yëpp même astuce bi même yoon bi moom nga jar. voilà léegi nag ngay def mooy da ngay dem ci Safari. voilà léegi da ngay dem ci sa navigateur Safari. voilà léegi nag boo demee ci Safari voilà ñun dañoo dugal ci option bi pour télécharger PDF bi. voilà léegi yow nag ngay def mooy da ngay dem ci barre de recherche bi. voilà léegi yow da ngay tapé PDF bi nga xam ne moom nga bëgg a télécharger moo xam lecture wala épreuve wala corriger sujet bépp PDF boo soxla rek léegi da ngay dem ci barre de recherche bi léegi nga tapé ko fa. voilà léegi dañuy def télécharger épreuve voilà léegi ñun dañuy def télécharger épreuve concours. voilà mais nag si fin bi boo defee télécharger épreuve concours si fin bi yow da nga fa yokk PDF mooy tax nga mën koo am en PDF. voilà même bépp boo loo bëgg a télécharger rek voilà léegi si fin bi rek yow da nga fay yokk moo PDF pour nga mën koo télécharger en PDF. voilà léegi bu fekkee ne ñun bi leen bëgg a télécharger voilà léegi dañuy dugg léegi xaaral ñu wax leen comme que ñun bëgg ñëw télécharger bi. voilà léegi ñu bu fekkee ne dañu wàcc ba suuf léegi bu fekkee ne dañoo am PDF boo xam ne dañ ko bëggoon a télécharger voilà muy bii nii. voilà léegi bu fekkee ne PDF bi lañ bëggoon a télécharger léegi voilà léegi ñu cliquer ko woon leen. voilà léegi bu fekkee ne PDF bi lañ bëggoon a télécharger si suñu iPhone naka lañ def ba télécharger ko c'est très simple léegi nag ngay def yow lien bi nga xam ne moom ngay gis si kaw. voilà léegi lien bi nga xam ne moom ngay gis si kaw muy Passerelle 2007. voilà léegi boobu ngay bës tee ko. voilà léegi da nga koy cliquer ko boo cliquer ko am na ay options yu mu leen di. voilà léegi da ngay dem ba fi mu la bind télécharger le fichier lien. voilà léegi nga cliquer télécharger le fichier lien. voilà léegi boo def bësee télécharger le fichier lien automatiquement léegi am na double A yu nekk en bas léegi boo ko cliquer dina la indil téléchargement léegi nga bës nga dem xool téléchargement xool ba xam ne li ngay télécharger ma ngi ñëw wala ñëw. voilà léegi ñu dem téléchargement xool ba xam li ñu télécharger ma ngi wàcc suñu téléphone wala wàccu. voilà léegi li ñu télécharger wàcc na si suñu téléphone ba pare maanaam PDF bi nga xam ne moom la ñu télécharger muy Passerelle 2007. voilà wàcc na si suñu téléphone léegi bu fekkee ne tamit daa am beneen boo bëgg a télécharger c'est très simple léegi da ngay demat si barre de recherche bi nga xool PDF bi nga xam ne yow moom nga soxla nga bind ko mais nag si fin li ngay bind da nga fay yokk moo PDF pour nga mën ko am en PDF. voilà léegi ñun bii lañ bëgg a télécharger en PDF. voilà même bépp PDF boo bëgg a télécharger moo xam xasida wala lépp bépp PDF boo bëgg a télécharger rek c'est très simple même yoon bi ngay jaar. voilà léegi bii da ngay bësaat lien bi si kaw tee ko. voilà léegi boo bësee tee ko dina am ay options yu mu leen di muy télécharger le fichier lien. voilà léegi nga demaat double A yi nekk en bas léegi nga xool boo xam li ngay nga demaat téléchargement léegi bu demee téléchargement voilà léegi gis nañu fi PDF bi wàcc na si suñu téléphone ba pare. léegi bu fekkee ne da ngaa télécharger yëpp nga bëgg xool boo xam ñëw na wala ñëwul léegi da ngay génn nga dem si sa récent membre si sa mémoire téléphone bi nga xool ba xam li nga doon télécharger ñëw na. voilà léegi bu demee si suñu mémoire bi voilà léegi dinañ gis bépp PDF boo xam ne ña nga ko doon télécharger rek voilà dinañ ko fa gis. voilà léegi bu ñu xoolee dernière PDF bi nga xam ne moom la doon télécharger moo nekk si première option bi. voilà léegi moo nekk nii léegi beneen bi nga xam ne moom la ñu doon télécharger moo stopal. voilà yëpp ay PDF loo xam ne PDF la yoo xam ne ñoo ko télécharger woon si suñu iPhone même bépp PDF boo bëgg a télécharger moo xam nga xasida wala lépp loo bëgg a télécharger rek en PDF rek si sa iPhone c'est très simple même yoon bi ngay jaar. voilà léegi foofu la ñu yemale vidéo bi di leen jox dig daje di leen jox rendez-vous si beneen vidéo ak si beneen astuce ak like mobile jaa ngi jëf à la prochaine di leen wax tamit bu leen fàtte di abonné di partager vidéo yi jaa ngi jëf.